bu ngeen demee nag bu ci njëkkate yi jigéen ki de moom la njëkk waaw waaye yàlla nag yàlla nag moom mooy seet la ko neex mu def waaw mooy seet la ko neex mu def wax dëgg yàlla gëléem jigéen gëléem su fekkente ne jigéen bëyee nga koy gën a for yàlla mooy def la ko neex rek mu ne képp ku nga xam ne reet ni nga jëkk imaam mu ne kon xamula loo mooy yàpp sopp nañ gàtt maanaam ñaari xar nga amee waaye seetal ñaari xaaf yi ba ca gën a duuf nga tëbaskeeku waa ndare boobu dafa nekk maanaam nga seet gàtt yi gën a koyoo ci sa gàtt yi waa bëgg nañ daal bi gën a for rek nga xam ne wax dëgg yàlla soo leen doon jaay moom moo caa xëpp njëkk sopp nañ bi gën a duuf sopp nañ mu nekk góor sopp nañ mu nekk boromi bijjin waaw sopp nañ mu nekk itam bu nga xam ne dafay weex mu ne kuy lu nekk fekkente ne du xab ba nga amee kuy am xabban ñoom ñaar su fekkente ne xabban bi moo gën a duuf lool kon na nga tëbaskee xabban bi too ci fi kuy li ba bëddiwin mu ne du dagan nag nga jaay ci tëbaski dara doo ci bàjjulante itam mooy wecce du ngeen ci wecce itam diw joxul ma ci tëbaski bi may duma ko saamal déedéet seet leen dëkk bi kan ak kan ñoo tëbaskiwut ñu saamal leen waaye yéen ni diw yéen dama saam may danaa koy saam loolu weccee la mu ne loolu nag duñ ko def ci tëbaski déedéet waaw maanaam mu ne képp ku nga xam ne def nga yii mu waxaayale nii kon jeng nga de waaw kon jeng nga ñaax rek mooy góorgóorlu rek ñàkk fay de baaxul doomu aadama fu mu mënta nekk na nekk de yëngatu rek waaw bi borom tëli mu ne al jëddu bi jëddin laa bi jiddin faal jëddu bi laa jëddin kullu mu mujjiddin mu ne tedd nga ak tiraanga mu ne yaa ngi ko xamee yow ci sa fallu rek waaye sama maama doon nangam mu ne déedéet waaw al jëddu bi jëddin laa bi jiddin waaw faal jëddu bi laa jëddin kullu mu mujjiddin mu teg ci ne wakkam min xabdin yaqumu maqaama hurin waaye wakkam min hurin yaqumu maqaama xabdin mu ne bëri na ku ñaan naan kii de jaam la waaye fekk taxawaayam ñu ñoo xooxee jàmbur ñoo bëri moo leen fooqa waaye bëri na ku ñoo naan kii jàmbur nga daal ci làmmiñ yi la xem waaye matadi jaam bi gën a matadi moom moo ko gën a matadi borom tëlim lii la wëy al jaddu bi jaddin laa bi jiddin faxal jaddu bi laa jaddin kullu ma jiddin fa kam min xabdin yaqumu maqaama hurin waaye wakkam min hurin yaqumu maqaama xabdin mu jeex tàkk bon fallu rek moo am solo kon de waaw kon jimbale si yàlla de moo xam kenn ku ni sa mébét te yàlla moo la mën a dimbale ci sa mébét itam xam nga yàlla moo ci mën a def jàpp ne laa sëla ila ma jaltoo sëhlan wante tajaloos na isa si sëlan borom ñaan muy ñaan ko am solo kon yàlla leen ko yàlla jàppale ci ñoom masalakaala laay bi ansi.